ziar bu baax baax. la nga waari. sant nañu baax la. gis nañ la nga ànd ak sa doomu ndey tax. waaw. ëmb ko andi. lu ngeen ñëwee tey. waaw sant yàlla rek di suñu temb tedd gërëm suñuy waajur ñaanal suñu sëriñ ñaanal suñu papa ak suñu yaay yi xam ne ni yàlla def nañu jiituñu waaw di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw yëpp tey nag ñëw nañ fi spécialement pour suñu frère Takké waaw bisam moo ñagas yàlla na koy si yàlla defal ndam bu seddu gi voilà jàmm gën si kàmbaam ñëpp génn dooleel ko waaye pour faire la victoire incha allah. mais ngeen bu ngeen jugee ci Takké andi ko mais yéen a ngi ñaari combat yu mag biir jàmm gën ku mel ni Liss Ndiago war a bëre ak Ada Fass ñu taxaw foofu nu ngeen waajalee ko. non waaj rek comme ni ñu ko daan waajee rek bis moom du rëy. waaw te bis du tuut borom lay tollool. bis bu rëy nag bu mag moo ciy dee. waaw te ñu ngi ñaan yàlla bis boobu Liss Ndiago jàpp Ada Fass daan ko incha allah. ñu gis seen premier face-to-face bi passé ñoom ñaar ñu gis état de forme yi gars yi ne Liss dafa jël volume gars yi nu ngeen gisee nu ngeen déggee. loolu moom xam nga sa combat Liss heure bu yegsee rek gars yi dañuy wax loolu ay dafa jël masse ay dafa kii ak yooyu. moom day liggéey Liss liggéeyalul boppam buñ koy liggéeyloo buñ la ko defal lii day defal lii loolu ngeen gis noonu yëpp yéen loolu ngeen gis quoi mais li mu war a def wala li mu war a andi non loolu lañ bàyyi ba incha allah ba le 20 juillet ba le 19-20. loolu am na solo beneen bi Siteu Balla Gaye. Siteu Balla Gaye comme li ma la wax rek d'habitude. gis nga forme Balla Gaye. actuellement waaw gis naa forme. noo ko gis. macha allah. boobu baax na. waaw nice comme noonu ni mu ko yëgee rek. déedéet man ni mu ko yëgee waxuma loolu man yow laa laaj Mama Lamine en tant que athlète parce que mbër nga xam nga lu baax ak lu ko. forme bi nice Balla dem na ba ñëw nice lépp jàmm waaw. waaw. mais Balla yàlla ñëw. waaw yàlla ani moom. yàlla bu ñëwee nag après la ñuy doog a wax. waaw bàyyil ba yàlla ñëw Balla rek nga gis. Balla rek laa gis. waaw di après bàyyil ba yàlla ñëw. yàlla day nëbbatu. waaw noonu la da ngay nëbbatu après boo feeñee mu mën a neex. waaw. am ngeen combat. waaw combat kan ak kan. Balla Gaye. waaw loolu combat la bu doon combat duñ ko tëgg di. waaw mais combat la waxuma non waxeewuma foofu su ma ne am ngeen combat bu am dayoo parce que ki ngeen di bëreel c'est pas n'importe qui. Siteu bis bu rëyul ci moom ndax ku jugee ci Modou Lo. waaw bëree combat royal. voilà gisoo ko ñëw war a bëree ak Balla Gaye ampleur kon kay foofu loolu amatul Siteu dafa egg si làmb fu nga egg si nii dara ki àddu andiloo ko lu dul jomam fu laak fayda comprendre waaw kon nag gaañ mooy loolu waaw liñ ci war a def pour jaan Balla Gaye loolu xam nga gars yi dañ ci nekk soobee yàlla incha allah. Mama Lamine fu mu toll ba tey. waaw comme noonu rek man maa ngi xaar rek. waaw maa ngi xaar ñëpp. waaw état bi la day liggéey yële bu kenn xamul laal. non day liggéey. parce que day daas di fanaanal di xaar. saag bee tàng. bilaay saag bi daa tàng. loolu laa ko laaj. non man maa ngi nii rek ku ñëw baax na. ku ñëw bare naa. ku ñëw baax na day tëju. parce que il faut ngeen am cible tamit Mama Lamine xam na ay adversaire am ci làmb. non man ñi ma war a bëreel bëri na. waaw. mais buñ ne ku ñëw baax na. ku ñëw baax na parce que saa bi mooy loolu. nañu jox moo jabu yoof. moo jabu yoof. waaw làmb la. kabaara nga nii sax waxale ko moo jabu yoof. moo jabu yoof. loolu mooy combat moom ak Mama Lamine. budul moo ja. moo ja jeexal na boo yëpp. kii moo ko dese. waaw bu daanee Mama wala Mama Lamine daan ko ku ci daan yegg si kaw. waaw. ku ci daan dem jëli ji ñeneen ña. waaw. mais loolu combat bu jaadu la. moo ja bu pare ngeen. moo ja pare moom si moom la des. mais budul moo ja. moo ja daal moom lañ bëgg a bëreel parce que moom moo tëj boo yëpp moo tëj ñëpp. te ñun ma wala Pape Thiam. waaw Pape Thiam. Pape Thiam ak Modja ñaar ñooñu kuñ ci am baax na. Pape Thiam mi fi mujj. waaw loolay lamb. waaw Mama Lamine Pape Thiam loolu moom stade bi day tëj. Mama Lamine Modja bu Yoff stade bi day tëj. loolu lamb nangu na ko. loolu maanaam waa jàmm gën ñooy jóg te beneen Mama Lamine waa jàmm gën ñëpp ay jóg ñoo wuy si ko ah. loolu lamb la promoteur yi. lu mu ci wax moo ko wax. bu ne gongo. gongo bu ne weex na tàll bu ne ñuul la kooku jeex na. mooy lépp pare na. loolu kay jeex loolu kon kay promoteur yi dong ñoo ci des. Baye Ndiaye keroog wax naa ko si biiram. waaw moo ko carrément Modja ak kii Mama Lamine. nu mu tudd kii jàmbaar production kii Mansour Ba. biir këram laa ko waxee moom it na ko Mama Lamine Modja saa yu ñu bëggee làmb jooju day taxaw mi Pape Thiam mi Modja bu ñu bëggee Mama Lamine mu ngi nii taxaw di xaar làmb kese moo fi bàyyi ñoom it làmb leen fi bàyyi dañuy mayante xaalis te ku ci daan
weesu say morom. lamb la. ma bëreel pour Mama Lamine Modja wala mo Pape Thiam waaw. ñëw baax na. waaw kon baax na. Ada Fass Liss Ndiago